asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu permis nuyu carte grise nuyu emprunté yëpp di ziar ci dimanche ci 18 août 2024 askanu Sénégal gépp rawoon ak acteur routier yi mbokk yi maa ngi jël kàddu jëmale ko sama bopp jéem ko jëmale aussi ci yéen ci ne réew mi fi mu toll ñëpp dañoo jaaxle ci accident yi am doomu aadama yi nag bu ñu jaaxlee nag ku nekk day ut solution jàpp nga ne solution boo mën a def rek ngir accident jóge fi ba mu wàññeeku da nga ciy nekk ma di leen xamal ne gouvernement bii de jël na ay matuwaay yu diis gan jëmale ko ci ndaw yu buuru yi nga xam ne tey jii ñoo taxaw ci tali bi di weccoo infraction ak xaalis oto ñëw ci say tànk yore infraction bu tax mu mën a créer accident ba infraction boo xam ne bii mën na cee def accident nga weccoo infraction yi ak xaalis bàyyi ko mu dem def jëye bu garaw baa mu créer jëye bu garaw gouvernement bi jël na matuwaay diis gan jëmale ko ci ndaw buur yooyu kon ñi koy def am nañ problème bàyyi ko rek baa dugg ci biir pax mi loolu nag bu ko gouvernement bi jëlee jëmale ko ci ay doomam muy sanction yu diis gan ñun ñii tamit am na sanction yu jëmale ko suñ kaw kon buñ ci jotee war nañ leen kaa eggee te sanction yooyu nag du sanction yu bees sanction yu code de la route mës a tëral la xanaa kay ñàkkoon kaa appliqué tey jot nañ ko appliqué mais lu bees amu ci dawale lu ma neex code de la route mus ci ànd sarse lu ma neex code de la route mus ci ànd lenn lu léegi dafa am réglementation dawal ca na nga war a dawale yëpp ca na nga war a yebe yooyu nag gouvernement yi day jël na ay matuwaay yu diis gan jëmale ko ci suñ kaw ci loo xam ne lii jàppoon nañ suñu xaalis bi suñu poos taxoon na ñuy def lu bare ndax kat ku ñu jàpp rek ñu jëflanteeg yow dem suñu yoon léegi mu jeex ndax ay daan jóg na jëm ci ndaw yu buur yooyu ay daan jóg na jëm ci ñun ndawalkati oto yi kon nañ moytu ñun ñëpp dañuy dégg baa ñun ñëpp ñuy wax ne amul benn chauffeur buy génn këram naa yàlla naa def accident ñu ngi koy dégg baa ñu koy wax loolu de dëgg la waane kum neex tamit di def accident kum neex rek def accident de boobu moo xam tànk nga yore dox moo xam saret nga yore moo xam deux roues nga yore moo xam oto nga yore ku mu neex def accident te ba nga jóge sa kër waxoo ne man mii yàlla naa def accident yàlla daf ñoo bàyyi ak suñu xel yore dogalam nag waa dañoo bàyyi suñu xel li tax nga mën a dem fekk ci mbalit ma ñam ci àndul ak xalam lekk ba suur te dara du ko jot yow mi am sa xel nga lekk ko sa biir daw boo butul nga dee te yàlla mooy ree xel la te la bàyyi sa xel kii mu wàññi xelam nag kooku lay protéger yow mi bàyyi sa xel nag du la protéger parce que yaa ko tey ñun nag dañoo jaaxle comme ni buur jaaxle ci accident yi nañ gën a def attention nañ gën a sàmmoonte ak code de la route rawatina nag nga toog ci cousin sa rétroviseur gauche joxu la dara sa rétroviseur droite joxu la dara lépp xam nga ne xel gisutoo dara dangaa yeb lu débordé sa gauche yeb lu débordé sa droite moo xam ngooñ la moo xam ñax la moo xam lu mën di doon ay matuwaay ci gaa yi jël te ku nekk xam ne matuwaay yi lu mu dis tamit code de la route mosu ko santaane ndax boo toogee sa cousin oto sa rétroviseur droite da laa war a jox sa ginnaaw oto bi yëpp sa rétroviseur gauche da laa war a jox sa ginnaaw oto bi yëpp boo demee nag ba leneen ñu baare ko ku la ci dóor bul wax dara xam ne code de la route da la kaa tere nga bañ kaa def baa nga yëpp auteur boo xam ne bii xam nga ne lii nga yëpp xaalis si poos donc nga tax nga def ko mais xam nga ne lii nga yëpp jaaduwut cëy matuwaay ci gaa yi jël jëmal ko suñ kaw mu dis gan dama ne infraction bu la dab doomu aadama mënu ci tus
mais infraction boo ànd ak moom xam nga ne maa ngi dem mais maa ngi infraction loolu ki dal yow la neex kaddu yi nag da jóge ci ma rek ñëw ci yéen mais man ak yéen a ko bokk infraction boo àndee ak moom yow la neex bokkul infraction bu la dab sarse lu la neex sa oto mel nu ko neex nga ànde ca loola ku la ci dóor waroo wax dara bokkul ak infraction bu la dab infraction da lay dab rek nga xam ne lii daf naa dab mais infraction boo xam ne yéen a ànd lu la ci waaye def nu danga kaa war a nangu te ñun ñëpp nag code de la route boo ñu yeew te bari na lu may def bari na keneen lu muy def code de la route mus ci ànd mus ci ànd démb mus ci ànd tey te du ci ànd suba tamit ñun ñooy fekk la code de la route tere ñu koy def ndax lan pay gi moo baaxut lu ma nungu lu ma bañ sama morom da koy nungu loolu du lay de lu ma bañ sama morom da koy nungu kon naay yëpp lu ma war a yëpp ak lu ma wul yëpp code de la route yoonam ni ku ci loola nañ jëflante ak code de la route li mu wax nañ am suñ fulla am suñ fayda bay yëpp lu ñu war a yëpp te mën caa génn nañ yëpp li ñu war a yëpp mu ànd ak réglementation ba pare ñu mën caa génn loolu ñun la de mais lu ma bañ keneen nungu ko du lay nañ yëpp loo xam ne day ànd ak réglementation ba pare ñu mën caa génn ci doomu aadama ak ci marchandise ay matuwaay nag bu gouvernement jëlee jëme ko ci ay doomam jëme ko ci ñun ñii bu ay doomam moytu tamit ñun nañ moytu